ebon il toris dañ waccion ci pori banjur bi maaj bi amé ñaar fukki fana ñek ñu né toris yoy ku nek dañ la ciag 3000 dollars yi lu mat juroom ñaari témé a ñaar fukki toris ak ñetta ño neko ci gal gogou ñu né xaaliss bañ collect dem na over 2 million dollars yi waye policier moy di Gambia immigration department ñame immigration ba sen kelifa di Sidi Touré ñu né lu mat 1.4 million dollars yi lolou la gay seddo ñom ñeen ñu seddo ko legi 700,000 dollars ba bobu lañ wara dugasi caisse nguur ga waye Sidi Sidi Touré daf ko jeng ci sa officeam ciow la ngi na cour ci Gambia immigration department ñom Zilsañang di daratu ñanaw di Gambia immigration department yegg nañ ne wax na ne fokk li ñu gëss ko ñu def tafar bi legi tek li ci noir freedom radio ak freedom newspaper ñi ngay gëstu li té dinañ lay wax lu xew immigration department tafar bi mo fa xew so gisé tay ku nekk ngay sacca moy ñu ne ku jité rew mi faléwul sacci faléwul kuy def njuj jaaj man sax mën nay wone sax cement yaaya jamme bi sax ndax ndol adama bar di use di tabax in mankamat kunda ndax cement yaaya jamme bi la mo use di tabax mansion in mankamat kunda lol dinañ ko gestu bo gisé tay ñom lay ba di mayor of Banjul di am sanction di champa ci seen kër fofu nek hadetin cement yaaya jamme bi lañ jël diko use diko passer passeré démocratie nak lu koy daanal moy corruption to corruption day gambi la gëna samp baax adu boy defal dara adu boy ci fekke ne sa loxo setna sacci kat yi le fiñu wara dem moy kasso stay tuned